الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين عباد الله. يقول أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. متفق عليه. mbokk yi, saxaaba bu tedd bii di Umar ibn al-Khattab di ki nga xam ne moo jiite jullit ñi ginnaaw bi sang ba Abu Bakar génnee àdduna di ñaareelu njiitu jullit ñi ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ñoo nettali xadis boo xam ne moo ko déggee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xadis boobu nag bokk ci xadis yi gën a màgg ci lislaam yi nga xam ne daanaka nit néew na muy jëf lu dul ne xadis boobu am na ci wàll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ne innama al a'malu binniyaat, nee na jëf yi mi ngi aju ci yéene yi, maanaam jëf yi yéene ji moo koy àtte. jëf ju baax la wala jëf ju bon la, danañ ko nangu wala duñ ko nangu, tuyaaba dana ca am wala du ca am, loolu lépp mi ngi aju ci li nga ci yéene lan la. mu leeral ne kon jëf ji li nga ci amee mooy kem li nga yéene. mu ne wa innama li kulli imri'in ma nawaa, nit ku ne li muy am ci jëf ju ne mooy lam ca yéene. Yonent bi daal ñu ci jox misaal ci ñaar ñoo xam ne dañoo bokk jëf, ñoo bokk jenn jëf waaye bokkuñu luñ cay jële ndax seeni yéene dafa wuute. mu ne fa man kaanat hijratuhu ila allahi wa rasuli fa hijratuhu ila allahi wa rasuli. koo xam ne ak gàddaayam mooy ñi daan jóge Makka ci saxaaba ya ngir gàddaay si ñëw Madina ànd seeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne koo xam ne sa gàddaay ci ñoom day yàllaa tax, maanaam yàllaa tax nga jug di gàddaay, li ki noonu ñëw ànd seeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgëral lislaam, yàlla akub yonentam daal yow ñoo la ñor, gàddaayoo ngir mbiri àdduna, kooku mu ne li tax ngay gàddaay moom ngay am, mooy yàlla ci boppam dana la nangul gàddaay googa fay la ca, nga daal di bokk ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it kuréel fay gu leen ca yàlla fay ngeen bokkandoo. mu ne nag wa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha, koo xam ne nag gàddaay gim gàddaay moom àdduna la ci bëgg a amaale, nga xam ne amul yéene gàddaay ngir yàlla waaye dafa gis am commerce, mu nëbbutoo gàddaay gi wan ne moom kat daa gàddaay waaye fekk nag am commerce ko tax a jóg. aw imraatin yankihuha, wala jigéen gu muy takk, dafa gis jigéen goo xam ne daf koo sopp, mu daal di jóge fa mu nekk ñëw ngir bu ëllëgee mu mën a takk si jigéen googu, kooku fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi. nee na gàddaayam googa lan cay am mooy la ko tax a jóg, kon du ca am yàlla, du ca am ngërëmal yàlla, du ca am payug yàlla, la ko tax a jóg rek la cay am. kon loola misaal la mu ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox. kon dafa indi ab reegal daal di ciy joxe misaal. loolu nag kon
ñun bu ñu déggee xadis bi daanaka dañuy mën nga andi junniy misaal ci suñu kanam wala sax lu ko ëpp. xadis bi kon régal bi mooy yàlla buy fay sa jëf lay fay sa yéene ci sa yéene ci lay fayee. jëf ji moom fekk àndut ak yéene ju baax xamal ne yàlla fayul. ànd ak jëf ji lum baax lum rafet waaye fekk yéene ji baaxul yëgal na jooju jëf zéro la fa yàlla. loolu mënees na cee joxe kon ay misaal yu bare jëf ji bu fekkee ne nag yéene ja baax na, yéene ji mooy li tax ngay jëf ji mooy fekk yàlla moo tax, maanaam dangaa bëgg am ngërëmal yàlla. tey bu ma laajoon kenn ci yéen, sëñ bi yow moom lu la tax a julli si àjjuma? Yàlla. Ndax dangaa am xaalis buñ fi séddale nga bëgg cee am xam nga ne amuñu xaalis. ndax ker gee wala naaj wee daa tàng nga bëgg a ñëw pour kerlu, wala yàllaa tax maanaam dangaa ñëw ngir am ngërëmal yàlla. jooju jëf yàlla daf koy nangu. bu fekkee ne nit ki li tax muy jëf ji mooy ngërëmal yàlla lay wut, lii daal yàlla moo ne ko jaamu ma ci moom mu ñëw di ko ci jaamu, booba lu mu cay am pay ga ca yàlla dige da koy am ba mat sëkk. kon bismillah, defe naa misaal yi buñ ko bëggoon di joxe ku ne ci yéen fii mu toll mën na cee daal di teewlu téeméeri misaal. waa ji mi ngi nii di jàng alquranul karim, lu ko tax di jàng alquran? fekk ca xol ba day la ko tax di jug di jàng alquran mooy jaamoo ko borom bi tabaraka wa taala am ci payam. jàngul alquran ngir ñu ne ak a neexum njàng yii di faral di am ci ñii di faral di jàng di wàcc muy dem ci whatsapp yeeg facebook yeeg yooyu yàlla xam luñ ci jublu. waaye bu dee ne tuyaaba ngay wut, maanaam lu ko dugal ci whatsapp ba ak facebook ba, jékki-jékki rek jël sa whatsapp wala sa vidéo daal di jàng ci alxuraan ji ci gën a neexe daal di wàcc mu jàll, gaa yi commentaire looy wut. ndax tuyaaba yàlla ngay wut ak ngërëmam. bu doon ne loolu la cay wut kon whatsapp ba lu mu ca wut, facebook ba lu mu ca wut, te ngaa toog rek kon ci sa néeg nga jàng sa alquranul karim, bu soobee yàlla am tuyaaba yàlla te kenn du yëg. am da nga cay wut ñu ne ak mën a jàng ak a neexum njàng. bu dee ne yéene jii la mooy ne yàlla nga ciy wut, kooka da ngay am tuyaaba. waaye bu dee ne nag ak a neexum njàng nga ciy wut, wala kii ni manee lii ni manee tajwid wala nangam, booba yow nit ñi ngay jàngal demal ci ñoom ñu fay la. naw googee ñu la cay naw moo cay sag fay. bu dee ne xaalis buñ la cay jox moo cay sag fay. waaye ca àllaaxira moom amoo fa dara, ndeem doo ca am bàkkaar ndax ngistal gi, bàkkaaru ngistal. moo tax ñett ñi ñuy njëkk a lakk ci sawara bokk na ci ab jàngkatu alxuraan. bu ñëwee buñ ko laajee danaan yàlla man kat ci yow laa doon jàng alxuraan, ñu ne ko wax nga lu amul de, da nga doon jàng ngir ñu ne moom ab jàngkat la. kon loolu képp kuy jàng nañ ci bàyyi xel bala nga ciy tàbbi. amaa nag bu dee ne daf kaa dugal ci whatsapp ya wala facebook ya ngir wane attey tajwid ya ca nekk, nga xam ne jàngalee ko tax a jóg wala daal leneen yoo xam ne maanaam du yéene ju yàqu, loola baax na ndax aw yiw dañ koy jàngale. te buñ ko jàngalewul, boo ko jàngalee te tësoo ko nit ñi duñ ca jariñu. xutba yii ñuy xutba nga jël ko tas ko, bu dee ne da nga caa jublu nit ñi ne ak a mën a xutba ndax da nga ca am tuyaaba yàlla, déedéet, booba nit ñi nga cay am seenu pay, yàlla moom doyal na. waaye bu dee ne da nga ko bëgg a tas ngir xam-xam tas, ngir nit ñi jot ci diine yàlla ji ba man cee jariñu, booba moom sa tuyaaba day fulu kem fa mu àgg. ndax bu dee ne da ngaa jariñ kenn kooku da ngay am tuyaabaam,
waaye boo jariñee fukk tuyaabay kenn ngay am wala fukk tuyaabay fukk ngay am. boo jariñee junni tuyaabay junni ngay am. boo jariñee million tuyaabay million nga am. kon jéem a téye xam-xam kooku musiba la. xam-xam nu mu gën a tase sa tuyaaba di gën a rëy bu fekkee ne li tax nga di ko tas mooy bëgg nit ña jariñu yàlla di la ci fay. waaye bu dee da ngaa bëgg nag maanaam wanewu moom yàlla yoonu yàlla nekku ci da lay bàyyeeg ña ngay wanewu ñoom nañ la fay buñ la mënee fay te ñoom mënuñ laa fay. yàlla ñu yàlla may ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ koy sellalal ay jëf ba nga xam ne suñuy jëf moom rek a tax. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ci xadis boobu boo ko dee xool kon dalay wan jëf ji kañ la ko yàllay nangu ak kañ la ko yàllay résister du ko bëgg. jëloon nañ misaalam ca kay jàng alquranul karim ak ca kay julli ci jàkk. beneen misaal a ngi mooy waa ji day faral di joxe ci yoonu yàlla bu gisee jàkka tabax ko bu gisee école tabax ko fekk li tax muy def mooy wut ngërëmal borom bi tabaaraka wa taala. dégg na xadis yi rot ci loolu ak aaya ya mu xemmeem la nekk fa borom bi tabaaraka wa taala mu daal di jub moom di jëndanteeg yàlla ci alalam. yëg na ne kat àllaaxira dañ koy waajal deesul dem ba àgg foofa di ko door a liggéeyal waaye fii nga koy liggéeyal door a dem. mu xam ne moom yàlla dénk na ko lenn ci ay dërëm te dërëm yooyu balaa yàgg tuuti ñeneen ñoo koy doon moom day dugg bàmmeelam. mu daal di tàmbali di fob dërëm yooyu moom di yóbbu àllaaxira ci di ko jaarale ci lépp lu mu gis ci ab liggéey boo xam ne luy dëgëral diine borom bi la mu def ca. kooku lu muy am tuyaaba yàlla ak ngërëmam wala safaan ba. innama li kulli imri'in maa nawaa la mu yéene lay am mooy tuyaaba yàlla ak ngërëmam parce que loola lay sàkku. kon lu mu ca def rek borom bi tabaaraka wa taala daf ko koy dencal di ko fulal bu yawmal qiyaamee mu fekk la mu doon liggéey lépp di ko xaar mu doon ak pay koo xam ne dana xam ne borom bi mu doon jëflanteel mooy ku tedd ki. benn dërëm rek mën na la cee fay loo xam ne yow da nga naan ak neexoon sama àdduna léppoon rek ma meeraasoon sama bopp gaawoon def ni ma defoon fii. amaa ka ca des moom jamono ba muy def loola ndëkkate woote ngir yàlla fay ko taxul wut tuyaaba yàlla taxul waaye la tax mooy ñu ne see ak a bari alal moom di liggéey ba dugal na ca nangami million kon moom man gaaya wala ñu ne ak a tabe wala ñu ne moom day nangam ak nangam ci yooyu nga xam ne daal nit ki dana ko faral di bëgg ba loolu sax jaral ko loolee muy def toujours daf koy fésal bu jëfee dara daf koy fésal lool bëgg nit ñi di ko wax lool naan diw de moo def nangam diw def na nangam ba nga xam ne sax léeg-léeg nga gis ci koo xam ne day àgg sax ci maanaam wut ñu ko koy féesalal jëf ji di ko ca tagg loola fekk yéene ja mooy moom dafa bëgg jëf ji rëy ci bëti nit ñi ba nit ñi tagg ko wala ñu jox ko ci wàccuwaay wala la tax muy def kooku tuyaaba lay am wala du am tuyaaba. boo ñëwee ci xadis bi mu ne la wa innama li kulli imri'in maa nawaa nit ki li mu yéene loolu lay am kon loolu ab régal la kooku yéenewul am ngërëmal yàlla waaye ngërëmal nit ñi lay wër la yéene moo ko tax di def kon ngërëmal nit ñi la cay am bu dee ne dana ko ca am te li ci gën a bari mën na ko cay ñàkk am ndax nit ñi ci say jëf mën nañ cee baasewu ba àtte xool ne baa lii sell na waay ndax kat
nit ka na muy xamee mbirum yàlla ka koy def nëbb kooku yooyee fa mu koy toll mu gis kii moom fésal gi toll ko fii day ci sikki sàkk ni waaw kii baa lii baadu lii muy def yàllaa tax waay ndax bu yàlla taxoon dana ko jaral lii mu ko jaral waay ndax kon dana ci bëgg a fese nii kon boo muytiwul ngërëmal nit ñu yeewu ñooñu moom doo leen am parce que ñoom danañ xam ne financé nga sa xaalis waaye doo ci am seen ngërëm ñoom parce que dañuy xam ne ñoo yow mii yàlla taxul ngay def ko defee boo muytul sax ku ci yërul boppam ca nit ñooñu tam mu jëwee la ko yow yaa ngi def bëgg nit ñi tagg la far nit ñi di la xas ka yar boppam nag nga xam ne du jëw moom danaan ceel rek xam li mu xam ne ceel waaye du ca wax dara waaye nag doo ci am ngërëmal mi nga ñàkk ngërëmal yàlla ñàkk ngërëmal nit ñi kon jëf ja zéro la fekk yéene ji moo ko def zéro kon loolu li mu ñuy jàngal moo di ne bala ñoo sonn ci jenn jëf ci jëf yi yàlla bëgg nañ njëkk a sonn ci yéene ji defar ko ba pare buñ demee ba yëg ne daal jëf jii ñuy nar a def dara taxul ñu di ko def lu dul wut ci ngërëmal yàlla kese ngërëmal yàlla kese boobaa nañ def buñ ko defee day yàlla daal di nangu te bu yàlla nangoo moom day daal di fay waaye ngërëmal yàlla ak yàlla ne man doyal naa yàlla bëggul ku koy bokkaale kenn moo tax ab xadis boo xam ne xadis qudsi la yonent bi nettali yàllaay wax mu ne man maa gën a woomal doylu ci ñi ñuy bokkaaleel ci lañ may bokkaaleel ku ma bokkaaleeg dara ma bàyyi laat kan may bokkaaleel yàlla du bokk kon bu dee ngir yàlla dong moo tax ñuy def yàlla dana nangu waaye ngir yàlla ak koo ci teg yàlla ne bàyyi naa ko kooka na la fay waaye man pare naa ci amaa nag du ngir yàlla waaye ngir nan nit ñi la yàlla ne bàyyi man kay comme que bokkuma kon jërul sax man ma ciy jéem ak kii bokkuma taxuma kon yàlla mi nga xam ne boo nee yàlla ak mu bàyyi askuma nag nga génnee ko ca far moom ne lii dama koo def ngir nit ñi même boo ko waxul waaye xol ba fekk looloo ko tax di def kon daa bokk ci li ëpp solo ci dunduk doomu aadama gi muy teel a yar boppam ci yéeneem balaa muy yar boppam ci jaamu yàlla wala di def jëf yu baax nga xam ne li ngay def daal yow yëgal ne yow jëflante woo ak nit mu leer ne la yow dangaa gëm ci sa bopp gëmin gu wér ne bu doon ne nit ñee tax man damay bàyyi jëf ji mu dem ndax jëruñoo sonn yëruñu pay yëruñu mbugal nit ñi koo ci gis mi ngi ki problème am yu ko doy sëkk boo demee këram amul dépense mbaa bu ko amee it doomam a ngi feebar joo xam ne mënu koo faj mbaa bu loolu amul it ay jafe-jafe yu bari yuñ ko wër yoo xam ne xam jaaxle na ca kooku yow lan ngay aju ci moom ba tax mu lay jaral di sonn di jëf moom bu doon moom tuyaabaam yow da ngay ñàkk parce que amu ko seeni tagg lan la mën a jariñ buñ la doon tagg di la tagg ba déwén te boo duggee sa bàmmeel dugg sawara ban njariñ la tagg yooyu am ñaata nit tey ñoo fi doonoon ay buur mbaa ay nit ñoo xam ne ay taggkat dañ daan xëy di leen tagg fu ñu nekk rek ñu leen di tagg waaye bañ toppul ndigali yàlla yi féttéerlu nekk ci kéefër wala ca leneen buñ faatu dugg seeni bàmmeel ana tagg yooyee ñu leen daan tagg lu mu leen jariñ ana seen nguur yooyee bu dee ne tagg ya moo mënta jariñ nguur yooyee askuma yow mi nga xam ne moom amu degré booba tagg yoo xam ne amaana ab réew la ma koy defandoo ca nam gën a mage ca nam gën a fese moo mënta jariñ askuma ki nga xam ne benn nit rek moo koy jox tuuti rek daanaka ñetti kàddu la ko ciy jox ak ñeent rek kon nit ki di yar boppam ci di bàyyi xel taggi nit ñeeg yu mel noonu loolu ak suufe la nit ki day kaweel boppam xalaat yu suufe yooyu mu jéem koo weesu
di bàyyi xel ki jara jëf mooy ki am pay, ki nga xam ne moom danaa la boo ma defee lii danaa la may lii ci àjjana, teew foofa nga jëm nga jóg di def loolu ngir am àjjanaam yooyu. ki nga xam ne bu la gërëmee lépp baax, waaye bu la gërëmul dara mënta baax, même bu la ñëpp gërëmul nga jóg yow di wut ngërëmam. bu ko defee ngërëmam moom fii yaa ngi koy wut loo sonn xeebal, parce que ngërëmal yàlla loo ci am lu mu tuuti tuuti sa àdduna baax sa alaaxira baax. kon loola moom takku ca farlu ca, waaye bu la leeree ne fi ni nii ngërëmal yàlla tëxatul, loo ca jëf lu mu tuuti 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 xeebal, maanaam bàyyi nga moo gën. demal nga tëddi nelaw, mbaa nga lekk dem lekk, mbaa nga nekk ci naan, mbaa nga nekk ci sa yëfi bopp. bu dee ne jëf ji leer na la yow man ngaa xool xam ne moom yàlla taxul, bàyyi ko. bu la ko kenn jaral nga jug di sonn te fekk yàlla taxul. kon jépp jëf joo xam ne xeex nga ak sa bopp ba sonn yëpp ni lii moom mënoo ci sellal, yàlla mënta tax, bàyyi jëf jooja dem ca la nga mën a sellal, la nga xam ne moom xam nga ne boo ko jëfee sa digganteeg sa borom la, nga def loola, parce que loolaay la lay jariñ. waaye jëmmi bàyyi xel nit ñi kooku moo gën a lor képp kuy lor. waaye nag lii nag nit da ci yar boppam. ni mu ci yare boppam mooy ba ca njëkk di ca dimbali koo boroomam toujours, di bari loolu lu mu koy ñaan moom yàlla dimbali ko ci yéenéem. waaye di bari lu muy jaayante waat ak yàlla, di ko wan ne ko yow kat yaa ma tax a jóg, sa ngërëm dong laay wëruma leneen lu dul sa ngërëm. nit loolu muy wax toujours dafay am effet bu muy def ci ay jëfam. waaye di bari lu muy fàttali ko yàlla lim dige, ndax loola mën a rëy ci bëtam. waaye nag bañ a aju ci ay mbindeef. sa xol bi boo ko fobee di ko aj ci mbindeef, da ngay mujj topp mbindeef yooyee, seeni ngërëm ak seeni wax ak yooyu day mujj am fu mu lay àgg, te fekk loola amul benn njariñ. kon sa xol bi bu ko aj ci mbindeef yi, moo xam seen ngërëm moo xam seeni ŋaañ yi ñoo yam ci yow. ñàkk aj xol booba mooy tax nit ka doon nit ku dëggu digganteem ak boroomam, ba kat nit ña bu ñu wuuteeg boroomam day wuuteeg ñoom te du leen faale. même buñ ko ci doon xas, mbaa ñu ko cay ŋàññi, mbaa ñu ko cay wax lañ koy teewul moom fam nekk lay nekk des fa, parce que taxuñ koo jóg, ragalul seeni xas, ragalul seeni ŋàññi, faalewu leen, taxuñ koo di jëf, yàlla lay jëflanteel. loolu nag mooy tax nit ki doon ku dëggu digganteem ak boroomam. kooku nag la yàlla soxla, kooku la yàllay fay. yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp. subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.